salaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu fukki fan ak ñeent ci weeru rakki gaamu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teet rek wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar ak sunu ëppal ci mbir yi yàlla na nga dëgëral suñuy ndëggu ci kaw siraat yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi rabbana xfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wanzurna ala alqawmi alkafirin hadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bég leen te ngeen bëggal ñi nekk seen ginnaaw ne képp ku seede ne amul benn buur bu du yàlla te mu dëggu ci moom dina tàbbi àjjana xaddis bi ahmad moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam absiru wa bassiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allahu saadiqan biha daxala aljanna rawahu ahmad. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñaari simili, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.